asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. naafila 10 guddi fukkeel gi ci weeru koor sopp nañ ku ci julli ñeenti raka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon jàng ayatul kursi yu benn yoon jàng inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar bala moo jóge fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te des na ko bindal tuyaabay juróom-ñaar fukki nit ci way dëggal yi ak tuyaabay juróom-ñaar fukki nit ci ñi dee ci jihaad te bala moo génn àdduna dana mos ci lu bokk ci meññetum àjjana te des na ko ràmmuloo juróom-ñaar fukki nit yoo xam ne sawara yayoon na leen. soppe yi ku ci bëgg yeneen i leeral nga dellu ci Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke page 144.